bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa xabibina muhammad wa ala alihi wa saxbihi ajmain bokk yi noo ngi leen di nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi te mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. nu fas yéene dikkaat ak yéen ci seen jataay bii di waajal weeru koor bindu ñeenteel bi. tey nag nu ciy jàngale lan mooy ponki koor maanaam ay farataam ak i sunnaam ak yi dagan ci ku woor mu def ko. ponki koor ñaar la, ba ca njëkk mooy yéene nag am na ay sart, mooy mu def ko ci ab xaaj ci xaaju guddi gi njëkk fajar di jot. dina ko doy benn yéene ci mbooleem weeru koor gi, kon bu xasee yéene woor weeru koor wépp benn yéene boobu rekk doy na. des na sopp nag guddi gu jot mu yeesalaat ko. ki nga xam ne daa nelaw guddi gépp ba ginnaaw fajar mu yeewu nga xam ne yeesalaatu di yéeneem, kooku wooram wér na, ndax yéene gi mu defoon ci njëlbeenu weer wi doy na ko sëkk. waaye ci sartub toftale gi bañ a dog, niki ku tawat gaar walla mbërëg walla tukki. yii ku ci jóge dangay yeesalaat sa yéene ci lu war ci fan yi des ci koor gi, ak donte danga woor ca tukki ba sax. ponkum ñaareel bi mooy fegu, maanaam téye sa bopp ci lépp luy dog koor, tàmbalee ko ca penkatal fajar ga ba ca sowuk jant ba. ñeenti mbir yi sunna la walla ngëneel ci ki woor mu def ko. bu njëkk ba mooy fekk saw làmmiñ ci wax mbaa jëfi caaxaan joj du bàkkaar, ni ki wax ju amul tuyaaba walla jëf ju amul tuyaaba. moom nag sàkku nañu ko ci bépp jullit ci waxtu wu nekk, waaye aji woor moo ci raw. bu ñaareel ba mooy gaaw a dog ginnaaw ba mu la wóoree na jant bi sona, ak nga def ko njëkk ngay julli. bu ñetteel ba la ngay doge bokk ci ñam yu teey yi niki xeeti ngato yi te doon lu tóol. boo ko amul nga wut tàndarma, boo ko amul nga wut ndox guux ca te gaaw julli ji waxtu timis wa. bu ñeenteel ba mooy xëdd te yeex koo def, maanaam boo koy def na doon ca xaaj ba mujj ca guddi ga njëkk ñuy salaatu lu toll ci fukki simili ak juróom. ñetti mbir yi dagan na ci ki woor mu def ko. bu njëkk bi mooy soccu mbooleem bëccëg gi, ñaareel ba galaxndiku ngir mar walla ngir tàng walla sangu ngir seerlu. bu ñetteel ba mooy fanaanoo janaba, waaye nag sangu njëkk fajar di jot moo gën. jaa ngeen jëf ba beneen yoon dem soob na yàlla. seen mbokk la Jili Abdou Khadir Jaxate.